ba fii mu toog nii jotagul woon a tànn thème bu mu war a waxtaane man nag daara ji mu gis sax ne ma doon wax naan ndax duñ ko wax ne waxal ñu ci diggante Serigne Touba ak alxuraan ba bu ñu ko xamee ñu xam ni itam lan mooy gis suñu taxawaay laaj la boo xam ne bu fekkente ne juboo ngeen ci yaa ko jox micro bi mu tontu ñu ci tontu li nag jombul mën naa nekk conférence mbaa mu ëpp ko sax bu ngeen taamoo beneen itam nag moom boobu moom surtout baax na boobu baax na kon nag sëriñ bismillah ñu ñaan nag feeg muy àggal ñoo ngi ñaan bu fi kenn noyyi maanaam noyyi ci boppam ñoo ngi ñaan daal bu ko kenn def insha allah bismillah والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وفي جلتنا gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen sàngal di leen balu xaq di leen ndokkeel ci daje bi nga xam ne jëmmi yàlla ak beneen bi ko waral ak Sëñ Tuuba ci biir cadre l'islam di leen ci ndokkeel di leen balu xaq di sàkku seen ñaan di leen ñaan lu mu waxtaan nag te fi ñu ko bëgg a tibbee dafay lu diis lu ñu rëy di alquran lu mu toll ku ne xam na dëgg waaye lu mu toll kenn xamu ko ku dul suñu borom tabaraka wa taala Sëñ Tuubaa dafa am lu ko suñu borom xamal lu bari moo tax fonk gi mu ko fonk ak fi mu ko teg mu teg ko fi alquran mbootam moo yor adduna moo yor asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar amul ci kaw suuf lu ñu mën ne du mbindeef lu dul alquran kenn mënul ne alquran yàlla waaye kenn mënul ne du yàlla ndax waxi suñu borom la tabaraka wa taala jalla jalaaluhu ak kamaaluhu réyaayu alquran ak gën a ci sayyidul awwalina wal aaxirina xam ne mbootam ay géej la yoo xam ne génn géej buñ ci tax lu fees kuddu nandal ko bu yonent du ko attan te sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne aaya bi njëkk wàcc ci moom li mu daj ba mu daataan dugg ñetti xoj li ko Seydina Jibril xoj ngir aadama yi maanaam doomu aadama gi ci moom randu may place melo yi ci moom féete kaw melaw malaayika ngir alquran mën a dugg nga xam ne xaraf alquran mu nekk bu ñu seetee mbootam fanweeri junni malaayika mënuñu ko yëkkati wenn xaraf ndax loolu maa rabbaan yoo ne nee ne xaraf du lu ñu bind ndax xaraf ci alquran la soqi ko ca la bokk dañu ne alquran lu mu dikkee lawhul mahfuz ñetti wàcc ñi mu wàcc bu njëkk ba bi njëkk la ulama yi werante ba nga xamul fu mu jógee waaye rabbaan ñoo ne dañu ci ummul kitaab la jógee ummul kitaab misaal nañ ko ay yoon mooy béréb bu xam-xamu suñu borom ba al ilmul qadim xam-xam bi nga xam ne sosuwul naka jëkk dafa am di aw melo ci melo suñu borom yi tabaraka wa taala ñi nga xamee ne rek ñu ngi ko daan misaale waxtu wu nekk daa ji nga xam ne ci ngay sëpp di bind nga xam ne daa ji lépp tënk ci bu fekkee ne xam nga li nga war a bind lépp ko alquran bi nga war a bind xasida bi nga war a bind lettre bi nga war a bind tur yàlla li nga war a bind lépp lu nga bind mu ngi ci daa ji kon mooy ndey li ngay war a bind lépp noonu la ummul kitaab bi jëmee ci lépp suñu borom tabaraka wa taala bind bu fa alquran jógee la soog a ñëw ci lawhul mahfuz bu jógee ci lawhul mahfuz ñëw ci asamaau dunya asamaan si gën a jege dañuy wax juróom-ñaari asamaan loolu
misaal ko day doon wax ju gudd juróom-ñaar xam ngeen ci al-lughat as-samiyya day dikk moom juróom-ñaar fukk ñu nam na ak bari te namuñu lim bi ni mu toll alquran nag soog a jógee ci asamaan foofu di wàcc mun na jamono maanaam di wàcc ngir ay xew-xew benn acte bu war a wàcc alquran wàcce ko wala laaj boo xam ne moo xam musrikoon yi wala yahud yi ñoo bëgg a juum loo yonent bi laaj ko laaj alquran ñëw tontu wala saxaaba yi dañoo nekk ci béréb bu sore yonent bi mbir xew bu bëgg a xam nañ koy jëfee aay ji wàcc seen gannaaw buñ dikkee fekk acte bi ñu xamal leen ko kon bi xasabi tanjim ci ñi nga xam ne noonu la xew-xew yooyu di xewee alquran di ko tontu wala ñu def lu dul noonu alquran ñëw di leen jàjji wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam aaya wàccul mbir xew mu war a doxal dara mu xalaat ci xam-xamu boppam ak xelam jëfe benn muy noona dajeeg nammeelu suñu borom wala mu ñàkk a dajeeg nammeelu suñu borom jàjji ko ni mu amee ci asra badrin ni mu amee ci yenn ci xew-xew yu bari alxuraan di wàcce noonu kon dana gudd muy wax historique bi maanaam taarix alxuraan bi muy wàcc ñi nga xam ne ñi mën a bind ñi seen ijji mën a bind arab ci biir Arabie saoudite ni ñu néewee ak nañu doon bind alxuraan xam ne amul ay tomb amul ay maska ni mu defee tasawur ba bi ñuy def mushafu Seydina Ousmane Kamil bi nga xam ne moom la ñuy jàngale ji ànd ak qiraat sabat day nekk lu guddi ndax du kon laaj bi mooy Sëñ Tuubaa digganteen ak alquran bi ci seen diggoogul jullit ñi ci Sénégal dañ ko daan jàng fonk koo xam ne fonk war koo mokkal la ba nga xam ne doomu soxna jiw mokkalul alquran ku mën alquran la ñuy wax kaan mooy ki nga xam ne dafa mën a tari téere bi ba mu jeex mu mën koo wan gannaaw bind ko te ay yàqam njuumte lay doon njuum nag dul yàlla dañ ko def alif yi ñu xasafoon ca mbind mu njëkk ma ñu binde ko mu xonq nga xam ne kii bind kaamil alxuraan ay daa lay amee daa ji muy réyale alif yi mooy hamza yi daa ji nga xam ne moom lay maase xam ne ju xonq day faral a doon yi nga xam ne moom lay réyale ngam na nekk bu jaune wala bu vert daa yi nga xam ne moom la ñuy bindee jeexali saar yi xam ngeen ne jeexali saar yi suuratu nangami aaya bokkul ci alxuraan moo tax ñu di ko xonqal te xam kon xalif yi war a dagg xam fi aaya war a jeexe xam sew-sew yooyu yëpp te wolof yi xam ngeen ne bu ñu daan jàng alxuraan ci jamono yooyu xam ñu ci gën a bari xamuñu maxaarija xorof maanaam xorof yi nañ koy tuddee nañ koy waxe génne ko ci lamiñ ak ci put tax xaraf yu bari ñu bokk nañ koy tuddee du benn ba nga xam ne buñ koy bind mën nañ ko bañ a xàmmee loolu tax ñu dikk ci wan yi wana boole ci nga xam ne moom la ñu dàq ko za di daal boobu ñu tomb za saa lañ ko daan wax saa lañ ko daan wax siin su wow saa siin su tooy saa raa bu di tomb saa waa maanaam li wal ci wax saataan bu ànd ak tomb ba tey saa te yooyu yëpp benn bokk ci moroom ñu ko war a tudde ñoom ñu daan boole yëpp tuddiin kuy boole yooyu yëpp tuddiin boo koy bind dana la jaaxal loolu taxoon ñu indi li nga xam ne moo di boole yooyu le yii boole di ñëw di xam ne jeexitu aaya yii boole di ñëw di xam ne jeexitu aaya yu numéro te fii di juróomeelu aaya ci saar yi wala fukkeel muy asara ak xumus yii boole ñëw di xam ne alif yi ñuy dagg ak yi ñuy aj yii ñëw di boole baat yoo xam ne dañoo bokk ñoom ñu ngi koy tuddee te bokkuñu nañ ko war a bindee ñu tàmm loolu di ci wéy ba àgg ci li ñuy wax ne xam-xam ñett la xam-xam bu ñor ba xëm ak xam-xam bu ñor te xamul ak xam-xam bu xëm te ñoragul ñu àggoon kon ci seenu jàng alquran xam ngeen ne xam-xam bu ñor te xamul moo di xam-xamu xadis xam-xam bu ñor ba xam moo di xam-xamu naxu bi nga xam ne nuxaat yi maanaam ñu jàng naxu dem nañu ba àgg ci di dugal ay masala yoo xam ne
dafay jafe ñu di ci sonn te duñ ko jubloo lu dul di seet ndax ci dégg na naqu loolu wala dégg ko ko teg li ci al ixbaaru billazi wal alifi wal laami ak yeneen i ahkaam yoo xam ne yu naqu la amul njëriñ ci ki koy jàng ak xam-xamu aroom nga xam ne li ci ëpp nazariya la théorie du tax a mën a way du tee mën a way wante Xalil ibnu Ahmada sos na ko génne ko ci xalaatam mu dugg ci biir xam-xam yi xam-xam bi nga xam ne nag moom laa wax ne dafa ñor te xam-xamu alquraanu waa réew mi ci ni ñu ko daan jànge àgg ci mooy ñu dem ba li ñuy wax sartaagal tàmm gi ñu tàmm ñaari baat ñu nuroo wala ñett ñu wàññi ko yóbbu leen ci xaraf wu nekk ñu sàkkal ko lu mu nuróol ci waxinu wolof bi ñu defee loolu tàmm bi nga xam ne tàmm nañoo wàññi lépp lu nuróol ñu dugal ko ci seen waxinu wolof topp nag boole yooyu ak wàññi woowu bay li ñuy wax tor moo di turra boo wattoo alquran ba bind kaamil da nga laxasaat yeneen laxas ngir di torlu tor mooy fas yéene dajale boole yëpp wala nga boole ci lu bari lool ba doy waar nga dajale ko mokkal ko nga xam ne robo jee ju la ñu jox bind ko ba noppi di deqi ñetti baat ñoo wax mën koo jox boole koo xam ne yi ci gën a bari dootu génn ñu topp loolu ba àgg ci laawaan xam ne laawaan doomu soxna yi niñ ko daan defe ñoo raw li ñuy wax ñuy wax ay almuuda raw ñu tuddee seen bopp ay wala lu tuddee doon ay géwél ñaan nga xam ne laawaankat yi yàq nañu dañoo débordé ba àgg ci melo woo xam ne jubóotu la kuy jàng alxuraan wala nga di ko jàngale ñu dem ba nga xam ne seen laawaan moomu dañuy agsi ci dëkk laaj ci turi jant yi fi nekk wala jigéen ñi fi nekk ñu jox leen ko bu ñëwee dañ leen di ragal ndax seen lamiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa sharru naasi man ittaqa li sharrihi li lisaanihi bu ñu xamee suñu kooku bu ñu jógee reer ba noppi dem ci pénc ma nga teg seen i ndënd mbooloo ñu àdduna bépp ñëw daje ñu daje tàmm nañu sant way bu fekkente ne indil na leen togg reyal na leen ay gàtt indil leen meew jox leen alal ay lami xaalis wala lami wurus ay yére ñu daal di koy tagg woo xam ne day wër réew mi ñu di ko waxtaane ñun ñëpp dégg turam xam ko wala kooka lott ne ci defal leen la ñu bëgg lépp ñu way ko way wu ñaaw woo xam ne wu réew mi joxlante ne moom ak wajuram ñu topp loolu ba nga xam ne ni su araaw yi meloon ci arab ci lu jiitu lislaam ñoom ñoo ko rawoon benn waa doon nekk li ne benn laawaankat dafa ñëw ci benn dëkk xanaa jamonoy nawet nga xam ne baykat yi ñaare nawet la ñuy gën a lot dañuy dem ci àll bi di dagg ci xob yi ne mbuum la bu ñu toggee cere def ko ci bi laawaankat bi ñëwee xanaa li ñu am ci cere bariwul ñu wekkal ko li ñu amoon lépp bariwul mu ngi ànd ak ñetti moromam daal di ci def mbuum mu bari yokk ko fu mu mat dañu laawaankat bi ñu ñëwee rek dal di fab loxoom làmbu daju lurul mbuum mu puus loxoom bi àgg ba ca susu ndab la mu daj tuuti cere rek mu dal di dar nopp yi yoo xam ne muy ana seen cere ba ngeen di reere mbuum ñu ci def awu ko ñu daal di continuer ana seen cere ba ngeen di reere mbuum gàcceel ñooñu teg leen lu ñu mënul ci laaj leen ci sa bànneex bopp lu ñu amul moom la ñu mujjoon walbati njàngum alquran ba mu mel melo woowu da ngay daara yi di mbind boo xam ne xaraf yëpp day mëdd muy wicc raayeeg waaw yeeg xaaf yeeg noonu yi ba muy wur lu kenn xamul bu ñuy jàng itam noonu ñuy wàññi bu ñu weesu wàññi wu ñu agsi tudd ko bu fekkee ne kaan mi maanaam ki man alquran
gane na benn moroomu kaangam def naan nañ ma yekkal mooy lan dongay kaan nii na ci am ku bind robot jox ko mu topp ku ñuy toppee robot ji dañuy woo waa dëkk bi ci pénc ma lay doon nga xam ne kaan yi dañ daan xotti tubéy joo xam ne ñetti pièces lay doon di buubu sol mbaxana moo xam ne pompom maanaam laar bi day wàcc seen gannaaw ba wees seen ndigg nga xam ne suñuy tari du jaagante dana ko dikk boole buñ agsi way ko léegi nag ci yekkal bi dañuy woo sax borom sabar yi ñuy tëgg ñu géew la ñuy def bu mel ni géew fo boo xamee ne kaan ni mu gane si seet ne ki mu gën a wóolu ci dongo yi mu bind roba ji ba topp ko ba wóolu ko kaan moom di ca laal dongo yi rek ñooy seet ba wóolu roba ji bu ko joxee bu toppee bañ si benn yàq xalima ji daf koy yëy genn caatu xalima bi lay yëy ba mu nooy mu dugal ko ci daal bi jeqar bi ba mu taqrib moom lay corriger maanaam moom lay jubbantee yàq bi ànd ak way rëppeelu nga di bind geesu mbaa nga dëkkee nafar bu ko defee ndënd yi daal di aw way yi jóg loolu ñu def ko gàccee muy lu ñuy waxtaane li ñuy wax daal dañoo abatar bii doon lu baax alxuraan akum njàngam xam ne ñii jàng alxuraan sax benn ragal yàlla nekkatu ci ñoom nit yi fo dañuy doon di nit yi adduna yoo xam ne dañoo lan seen ngóor ci kaw seen lan ñu ñaaw soo bindee kaamil ci mujj gi bu jeexee nga dal di bind man diw sàngam doomu diw sàngam maa bind kaamil bi dal di tagg sa bopp jërëjëf dal tudd sa sant wax nam la neex ci gàttal noonu lañu la sëñ bi di koy fekk mu gën a bari ci doomu soxna yi ñuy def noonu ci alquran bi mu ñëwee xam ngeen ne jàngale na alquran jàngale na xam-xam buñ ko waxee ci réew mi loxo arab langue bi ci la bokk diggante naxu ak balaaxa ak loxa ak même taqat yooyu yëpp ci la daan bokk ba xam-xami diine yi booba ñëw ñu jàngale alquran wax bu ñu ko joxee robo lu jàngale jëfandikoo mooy aljawharul munazam xam ngeen aljawharul munazam ilmu rasmi la ñu tuddee loolu tàng yi daan nga ci boole ngir bu ñuy bind bi ñuy wax ilmu rasmi la ko arab di wax aljawharul munazam ci ilmu rasmi la loolu daana ko nangu ñu ko joxee alluwa mu topp ba mu jub nga xam ne benn yàq nekkatu si mu ne am naa yaakaar ne mën nañ koo jàngale yi nga ci xam ne ci ay fekk yu am njëriñ la wala yoo xam ne yeete mooy tax mu dugg bopp nit ki mu defe ko noonu tàmbali jàjj bi boo ko joxee kaamil lépp lu dul alquran mbubbam lay tooyal ci ndox la fi mbubbam pomp ko wan ne wax yàlla kenn du ko dendale dara boo ci dindee sa tur mu xeet ko loo ci def lu dul alquran rek mu dindi ko bind ci boppam mu jàngale mbind kaa ngi dañ naan wax mbindum njaareem mbindum waa njaareem mbind la moo xam ne ci sëñ Tuubaa la sosoo xaraf yëpp day xoole mbind mi leer yaru doo ci foog doo ci indi benn ricc doo ci indi dara lu dul loo xam ne ni rek ormal alquran ji moo ko laaj ñu seet nag kon mi nga xam ne noonu la sëñ bi am ci gis ba bu mu dikkee dal di njëkk a ittewoo fomp alquran ba mu set mu xëynal ko cuuraay ak li kalañ teg ko ci lalam tëdd ci suuf moom xam ne alquran wax yàlla la alquran daraja ji kawe la ci mbiri suñu borom li ñëw ci adduna alquran la ci ëpp daraja moo ci gën a foor moo ci gën a diis moo ci gën a rëy alquran dafa laaj lu ci nit ki jëfandikoo
na ànd ak na laab ci zahir ak ci baatin laab ci zahir mooy ànd ak njàpp taxaaratul xadasi wal xabas laab ci baatin mooy sa xol nga génn ci lépp lu dul yàlla nga teewlu yàlla xam ngeen ne teewlu njaal doonu teewlu mooy nga dàq lépp lu dul yàlla ci sa xel doo ko xalaat sa xel di ca dem doo ko fàttaliku boo yàggee teewlu da ngay àgg ci li wax muraqaba mooy fuklu yàlla mel na mi ngi lay tiim foo toll nga di ko yëg goo xam ne daf mel ne yenn bi gën a diis lañ teg ci sa xol bi mu di ko bés nga ànd ak tiit moo xam ne sa cër yépp ay lox nga fàtte lépp lu dul yàlla muraqaba boo ci yàggee di ngay àgg ci mushahada yeneen la nanu dem ci alquran ba noppi alquran dafa wuute téere yi nga xam ne ñoo fi njëkkoon a ñëw mu di tawra ak injil ak zabur bu wuute ak ñoom ndax téere dana wàcc maanaa mi rek wàcc ci xolub yonent bi mu wax ko ci kalaamu boppam dara du ci ëpp dara du ci yées nu mu dikkee kon téere yooyu daal di taxawaay maanaam amee daraje xadiisul qudsi xam nga ne xadiisul qudsi maanaam li ñuy wax message bi maanaam maanaa mi mooy wàcc ci xolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko ci araab yi boppam lu ci dul li ñuy wax nubbi commandement wàcc ci Moussa noonu mooy li tubaab di wax texte inspiré ak texte rajale alquran moom nii mu dikkee la dikkee xaraf yi ak lépp amul dara lu ci soppiku lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yokk wala lu ci wàññi nii la dikkee woon te noonu lay delloo di alquran wàccee di lu yéene loo xam ne arab yi nga xam ne ñoo nàmp arab am ci ñoom ay xutaba ak ci suara ak ci bulaga yoo xam ne ñoo gën a doy kéemaan nekk fi ñu seet ne yéene gi alxuraan yéene ci bu ñu seetee waxu arab yi rek ak li muy wax ni mu ci li ne wax yi ña dàq wax ci arab yi ci jamono jooju mel na ne ci jëm Màkka ak nga xam ne génnagul Dakaaru te Màkka tax koy jub loolu ba léegi tubaab yeeg yenn ci borom xam-xam yi nga xam ne gëmuñu lislaam mooy li leen jaaxal ba léegi xam ngeen ne dañ daan wax ne alquran mooy gànnaay gi gën a rëy ci gi Muhammad amee ku ko déglu rek dal di tuub ba ñooñu ay arab la ñu woon daañu xam zahiru wax ji waaye yéeneeg wax ji ak yéeneeg li muy wax mooy tax ñu dal di tuub ba ñu daan tere nit ñi ku déglu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jàng alquran daf daan def su guddee mu nekk ci biir néegam di tari alquran ku faru Makka dal di tere ku déglu alquran ci moom ndax dal di lii tuub waaye yéene gi alquran yéene tax ñoom ñi ko doon tere ñeen ci ñoom ñu ci gën a acharné guddi ñu dégg baatam muy jàng mënatuñ koo buñ ñu wàcc seen lal génn seen néeg dox ba kenn ku si nekk dikk ci roq ci néeg bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk di jàng alxuraan nga di ko déglu ba fajar ngay ñibbi ñu ci yoon wi rek la ñu daje ndax ñu doon woon kenn ku ne da ngaa jógoon yow doon noonu ñu def ñetti yoon ba soog a giñ waat ne bu ñu dee def ñu tere ñu déglu kon dootu leen mën a tere te kon lépp dañuy ñëw déglu ci alxuraan te bumu Muhammad nit ñu topp ko di mu te kon ñun dañuy wéet ci suñu nekk da te kon daf muy gën te bëgguñu nit ñi nangu li muy woote xam nga ne tam lu yéeme ngoog ci zahir bi rek alquran yéeme gi mu yéeme bu fekkee ne nag jëm nit yoo xam ne suñu borom daf koo xamal lu bari ci maanaay alquran day ragal alquran ndax alquran ak tawxid wax nañ ko ci ay yoon yéen am na ci conférence bi mu joon a def biñ ko dee laaj ci almaiya boobu nga xam ne ulama yi gànnaar diggante Wuldi Fatan ak Ibnu Hanbal dañ ci dem soowoo ci indi waxu Imam al-Ghazali ci indi waxu Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhuma di leen sën bi tontu wan ne leen ndax alquran
maa yi ci nekk benn bokkute morom lu mu tekki mu ne leen ku xamul jëmmi yàlla janam demee mënuloo xam ànd gi suñu borom ànd ak mbindeef yi na ànd nga demee te xuus ci mbirum tawhid ak xuus ci maanaam alquran lu diis lu rëy la lu ànd ak yàqute la ak alkande ndax nit ki wax nañ ko ay yoon waxtu wu tolloo ci sukuraat ba nga xam ne ameetul affaire adduna déggatul lii jik ci adduna gisatul lu nekk ci adduna malaayika mi lay xool ñuy rocci ruu gi mu amee affaire barsàq bu boobaa li muy njëkk a gis mooy ay jëfam ak i pas-pasam bu xoolee pas-pasam li mu façon ci tawxiid wala masala yi mu jàppe woon ne nii la te du noonu day jànloog njuum te li mu juum bu ko defee dana daal di tiit ñaaw njort ci boppam te suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ngi toll jaam bi fa mu ko jortoo rek fan yazunna bi abdi macha maanaam inda zanni abdi aw kama qaala maa ngi toll jaam bi fa njortam kon na ma jortoo na ko soob bu fekkee ne nag foofu nga tolloo ci sukuraat nga xam ne amatoo jëf te yamuutul maru ala ma aasha alayhi wa yuxsaru ala ma maata alayhi te ni nga dee li tax deewu betteel rabbani yow dañuy ragal ko moo di xamuñu fu mu fekk sa xol xamuñu fu muy fekk sa xalaat wala say xel ngay xalaat lu ñaaw ñu génne sa roo loola tàmp ca nga dekkee ko yamul xiyam dana la indil ak texee bi bu fekkee nag xool nga say jëf gis jëf yu ñaaw xool sa tawxiid gis ci ay njuumte ku toll ne suñu borom tabaraka wa taala nga fooge ko nun bokkul di ko wax ci tawxiid di ko ubbee moo xam ci alquran la wala ci tawxiid xaas sampal la nga jànloon nag erreur bu rëy bi nga def ci màggug suñu borom ak tawxiidam gi nga tiit dal di ñaaw njort ci sa bopp ñaaw njort googu nga ñaaw njort ci sa bopp sa ruu gi rotaale ko nga dal di texee musiba mu mag moomu moo tax Sëñ Tuubaa bañ ci firi alquran loolu moo tax muy bañ ci xóot ci yenn ci masale tawxid yu xóot yi nga xam ne doomu aadama yi mënuñu koo xam kenn mënu koo xam ci jàng xam-xam kenn mënuñu koo xam ci xalaat ñu ngi ko mën a xamee rek ci kashfu maanaam alquran yi nga ci xam ne du arab sariyaan la lu demee ne ki yenn ci boppi saar yi alif laam miim xaamim xaamim ayin sin qaaf kaaf haa yaa ayin saak ak yooyu doo koo xam wala képp ku dul dem ci jiwaanu saar yooyu mënuloo koo xam te xam ne ci la ko ñu foofu benn xaraf bi ci nekk ci xaraf yooyu dañ koo saraa ba mu leer waaye bi nga xam ne nag day yër lawhul mahfuz xam saraay xaraf yooyu bu dee yër téere yi nga xam ne mufassiruuna yi nga xam ne ulama zahir lañu dañu wax ne zahir ak baatin ñu bari daañu koy faral di laaj moo wala sharia ak xaqiqa am ñu gàtt xel ñoo xam dañ naan xaqiqa amul li yàlla wax moom la ñu xam lu mu digle lu mu tere ku nekk ci lu mu digle yaa ngi si yoon wu jub ku nekk si lu mu tere yaa ngi si yoon wu dëng waaye xamul ak xasra dañoo seetantalul wala seen àll ba gàtt xaqiqa ak sharia mënul ñàkk sharia ay atte la mooy atte yi ñuy atte jaam ñi ak lu ñu leen digal lu ñu leen tere atte sharia ay juróom la farata lu ñu sopp lu ñu sib lu xaram lu dagan ak loo xam ne lu war la farata loolu mooy sharia léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne umirtu an uqaatil naas xatta yaqulu laa ilaha illa fa ida qaaluha xafidu minni dimaahum wa aaraadahum wa xisaabuhum ala allah ne itam bi mu ne digal nañ ma xeex ñu gën wax laa ilaha illa bu ñu ko waxee nag musal nañu ci man seen deret du ma leen rey musal nañ ci man seen alal du ma fab seen alal ak seenu dara du ma leen nàññe yàlla nag moo amee seen xisaab nit ki bu ko wax après sharia yi daw na ci moom bu fekkee ne du dëkk ci moom loola waaye sharia mooy julli bi nga julli def nga charte julli yëpp ba julli ba mat sharia bu la may julli waatal la sa biir nga xam ne sa diggal yàlla la yoonu sharia nekk li sharia attewu ko diggante jaam bi ak boromam mooy xaqiqa kooku mooy baatin ñoom ci li nga xam ne moom lañ doon wax ci mbiri fawaatixu suwar yooyu nga xam ne sariyaan la nga xam ne ku dul jàng al-lawhul mahfuz mënuloo koo xam wala mooy indi nañ ci ay taxmiin ak yoo xam ne amul dara lu leen ci leer amul dara la ci xam ne noonu ñu ko wax la demee mbir yooyu bu ñu seetee ak tafsir bil ma'suuraat
tafsir yi nga xam ne dañ koy jële ci lu ñu toxal itam buñ ko seetee dana bari ay ràgg-ràgg ndax buñ seetee ci ñi nga xam ne ci ñoom la ñuy wax ne ci la ñuy jëlee maanaay yenn ci aaya yi lu néew la du dajal alquran te itam lu ci nekk dafa bari ay wax ak yoo xam ne illa yu ràgg-ràgg la maanaam turuq yi nga xam ne moom lañ topp ba turuqul isnaad yi dafay nekk loo xam ne benn du wér wala mu am ayib yi nga xam ne ci ilmul hadis mooy tax ñu ne daif lii daif la bi nga xam ne nag gannaaw sëñ Tuubaa suñu borom daf ko xamal alquran ba mu ragal koo xam ne nanguwul kenn ku ko firi moom ci boppam li ko ci suñu borom xamal doy na sëkk nee na gis ngeen ko ci xikma alif laam miim ni ko suñu borom firi la xam ngeen ne ñaari xaamim bokk ñu li ñuy firi xaa bi ci saar yi ak ba ca saar yi bokk ñu li ñuy firi miim bi ci saar yi ak ba ca saar yi bokk ñu li ñuy firi nga xam ne kon loolu baatin la ku ko suñu borom xamal rek lay doon waaye di caa génne xam-xam bu bari yër lu bari wala xalaat bu rafet wala yu jóg déedéet alif bi nee na dañ ma koo firi suñu borom ci boppam moo ma ko firi la aw rastikal kitaaba donnuloo naa la téere bi moo tax mu ne malakani alquran kam lii kan yadum suñu borom moom loo na ma alquran moom goo xam ne bu sax la loolu bokk na ci xam-xamu tawxiid xam-xamu wilaaya boo xam ne bu xóot la bu ñu leen waxee rek ne leen donnuloo nañ ko téere bi dana laaj ay waxtaan ngir mu mën a dugg seen bopp lan gi laqantukal kitaaba sa naa la maanaayu téere bi mu ne naajaani al munzilu bil qur'ani hatta gadawtu mawrida fan ani suñu borom génn ma maanaay alquran ba ma mujj di naan waaye képp ku mar ñun mu ne man la tukal kitaaba moom loo naa la alquran moo wax na ne man la kani alquran kam nii kan yadum suñu borom moom loo na ma alquran moomu guy sax ba faw mu wax na alquran sama xarit la wa xalilun wa habib lii moxliyan lii am tabib soxla ma docteur ngir alquran bu ma feebaree alquran ma feebaral bu ma wéree alquran ma wéral bu ma tawatee alquran lay fajoo moo may faj bu ma amee lu ma lënt alquran moo may ubbee moo may leeralal alquran yi sama xarit moo nekk sama kanam nekk sama gannaaw nekk sama ndeyjoor nekk sama càmmoñ ok man wax jëm loolu amul yeneen laaj mu ni kon laam gi laqantukal kitaaba la ma ko suñu borom firi la tabaraka wa taala sax naa la maanaay alquran ci suñu borom sax maanaay alquran ndax dana amati lu ko lënt ci suñu borom doon loo alquran ndax du ko moom ci suñu borom moom loo alquran ndax kon du alalam buñ seetee way yi ci xaw a guddi yëpp asiri yi jës bu muqaddimaat yooyu yëpp buñ seetee mujj sëñ bi alquran rek la ciy wax surtout seetal jës bu kitaabu rabbil kitaab la ko tàmbalee kitaabu rabbil kitaab ba ba jës buy jeex si wa seetee nuuniya القلب من يتجلل قد سلم من كل رجل وبالرحمن قد علم وخنا حتى أتى بكتاب أعجز البلغة وكل عن مثله من يعرف القلم وخنا ذنب وكبر وإصرار على في معنى ما صدني عن كتاب الله خالقنا فقر ولا ضرر صد الذي تهمه ذنب وكبر وإصرار على لهب حب لدنيا اعتماد للورى نهما ضعف اليقين الذي فضل البيت أن توكل وابتداء تركه اقتداء ومعنى فهو السبيل الذي ما فيه من عوج لسائر للذي قد أوجد النعمة waaw alquran mu ne mooy yoon bi nga xam ne képp ku jëm ci yàlla mooy yoon bi nga xam ne amul benn jàng-jàng ndax yoon woowu ñëpp ca mën a jaar ndax ubbil nañ bunt boobu ñëpp déedéet ku ñuy ubbil bunt bi nga xam ne mooy buntu alquran nga xam ne ubbil nañ la ko ngay muy yoon woo xam ne doo am benn jàng-jàng ba ba ngay àgg ci yàlla mooy kii mënatu la am sëriñ fi amatul fëri ndax alquran bi ñuy laaj al imam al Ghazali radiallahu taala anhu fan la jàng alquran di wàcc nit dafa ne fi mu nekk ca xadratu qudsi rek waaye nga xam ne ana xadratu bustin bu fa nit tolloo day wedam dootu xamati dara ngir màggu suñu borom bi li jalaalillah
loolu boo xamee ne nag jéem ni ko rek jàng alxuraan dal di koy warati ak salaatu ala nabi ñaar lañ ñoo xam ne fu nit mën a àgg loo àgg ci yàlla jàng alxuraan ak salaatu ala nabi boo ko bàyyee rek ñu ragal yàqule ci yow. ñu ne nag kon Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu boo nee suñ borom moom loo dama alxuraan donn loo dama alxuraan sanama alquran loo ci jublu loo bëgg a wax foofu mu ne alquran mooy lépp waxoon naa sànq ci may tàmbali ni alquran diise yenn xaraf li mu diise nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aaya yi daan njëkk a wàcc waxtu wuy wàcc nga xam ne booba tàmmagul mbir mi tàmm bu sotti bu waree ci kaw gëléem gi bu aaya wàcc gëléem gi dootu ko àttan ndax diisaayam ndax diisaayu aaya yi ba gëléem gi day yës ba aaya ji wàcc ba noppi bu tegee tànkam ci kaw yaramu nit bu kooku xëccul yaramam day damm bu dee pooj nit ci pooj bi day damm bu xëccul waaw waaye nag buñ fekkee ne suuratu tawbati baraatu minallahi wa rasulihi saa nit wàcc na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk mu war ci kaw naaqaam googu ñu wax xaswaa gëléem gi jigéen googu jëm Makka te kenn yëgu ko xam nga mujj kan dem na ba roodee ba tàmm dékku melaw Seydina Jibril ak diisaayu alquran ba nga xam ne day mel ne nu muy waxee nit ñi nga xam ne doon gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo amoon fu mu tàmbalee ak fu mu àgg ndax aadama yi bi xam nga ne aadama yi yonent moo gën a for malaaka waaye malaayika moom xam ngeen ne ba ko suñu borom sàkkee rek amul ciiraay ndax yonent jëmm gi suuf la ban la suuf lañ ko tabaxee ñu nit ñëpp amul ciiraay waaye ciiraayam mooy diggante ruux gi ruuxam ak yaramam yàpp wi malaaka nag amul loolu ndax ci leer lañ ko bind am na ruux am na xel am na it li ñuy wax ay alxawaas maanaam sens dara dana ko xeeñ dana daj dara xam dafa tàngam dafa sedd wala nu mel dana dégg yooyu yëpp sens yooyu yëpp am na ko amul leneen nag lu dul am na ruux moom ci boppam leer la leer la waaye malaayika am na ruux am na it xel am na it alxawaas maanaam yëguwaay yi am na ko yonent nag moom ci suuf lañ ko bind lan mooy fatxam kon malaaka dañ koy bindaale fatx li ñuy wax fatx buñ ko waxee laaj na misaal fatx mooy kiiraay bi nga xam ne moo yiir mbindeef yi seen diggante ak seen borom ñu ñori ko buñ déggee sëñ Tuubaa di wax allamani ma kaana qabla al xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi suñu borom xamal na ma la jiitu la xewoon ba mu bindagul dara daf ko firi ci jaawar nga xam ne mooy xaatimatul maqaasid li mu wax naan axfaaliya sirral masuun allahu bal wala ilaha illa allahu ndax ak sirrul masuun jëmm gi dem ba gis ko ndax mooy forme bi gën a kawe ci wax yu ci wax yu jëmm gi dem ba gis ko jamono dootu am ci yow béréb dootu am ci yow jamono yëpp maanaam ëllëg ak démb ak tey dootu amati ci yow moom la ci Abu Bistami di wax naan aarif billahi dëgg boo xam ne maftuuxun alayhi amul suba ngoon kon sëñ Tuubaa ba suñu borom bindagul aadama ba mu bindagul malaayika yi ba mu bindagul dara ak lii mu tiim ci kanamam la yemale woon moo tax mu ne allamani maa kaana qabla al xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi bu fekkee nag jëmm ji nga xam ne gis na asrul masuun ku ngeen ma mën a wax ne gis na asrul masuun gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëñ Tuubaa mu ko wax leen ma jëmm ji leen wax ne gis naa asrul masuun ma déglu ba xam leen limal ma ñu ngeen xam ne gis nañ ko ñu leen wóor xam ngeen ko daal asrul masuun nag ci ko gis kon moom la suñu borom bi maanaam alquran loolu moo tax mu fonk alquran fonk bu ko kenn fonkul bi nga xam ne bu toogee lépp luñ ko jox lu dul alquran du ko nangoog ñaari loxoom alquran la nangoog ñaari loxoom ak teggin yi gën a mag buñ ko xasee jox ba mu téye ko gisatul dara day daal di ne bërëb li nit ñi doon teg ci mbubbam ak li ñu ko doon jox lépp bu jógee day ruut du ko geesu yoonam nekkatu ci amatu ci soxla day waaxu ba bërëb ya muy teg alquran nga xam ne mooy bërëb yi ñu gën a fonk lu mu am ci xet bu neex lu mu am ci lu set lu sell ci alquran la koy def tëdd ci suuf
tëral alquran ci kaw bu amee lu koy wala cuuraay alquran la koy def ba bësit wala jël wala mu bañ a jël dara loolu li ko waral xam gi mu xam alquran mu tàmbalee def liggéeyal alquran ni muy liggéeyal boromam du liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu liggéeyal alquran liggéeyal alquran mooy soppi na mbind ni ñu ko daan bindee soppi ni ñu ko daan bindee soppi ni ñu ko daan jànge indi ni ñu koy fonke soññ nit ñi ci jàng alquran mokk ndax bu fekkente ne nit ki dana bay ba nawet bu wàcc bu jaay gerteem du am ñeent fukki dërëm nga bind kaamil ba mu àgg nga maas ko soqi ko sàdda ko def li ci war lépp ñu jox ko mu yëkkati junni wala juróom-ñaari téeméer wala juróom-ñetti téeméer ci jamono jooju jox la nga nekk buur boo delloo tàmbali beneen kaamil boo ràññi ko muy fab këyit gi la jox ne la ngay bind fexe ba fonk loo xol yëpp alquran fexe ba ñëpp di góorgóorlu ngir waxtu alquran ngir manzile bi ngay am ci moom ak ci nit li ko wër boo mënee alquran nga xam ne doom soxna yi ci réew mi yëpp comme ci xam ne mën nga alquran ku ci mën alquran doo yàkkam lu dul bind kaamil ngir yóbbul ko ko mu misaale ko ne mu mel ne lu ñu sànni woon ci sën bi ñu di ci xëpp doom bi sagar yi salte yi ñu di ko ci wëcc mu ñëw for ko fóot ko ba mu set pomp ko gis ko këlañ cuuraay ko lalam ba mu jekk mu teg ko ca tëdd moom ci suuf loolu ci zahir waaye ci baatin li mu amee ci alquran ndax dañu ne qulubul aarifina yi benn dañuy toll ci al ufuqul la'la wala al ufuqul mubin zahir bi bokkul ak baatin bi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala an xusuusi bi mu am ci alquran ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu woo xamee ne téye na xalimaam xam ne yonent bi lay taggi bëgg gi mu ko bëgg dana tax mu ndëkk moo xam ne te ndëkk mi yëpp mooy yëg gu muy yëg fonk bi nga xam ne moom la suñu borom fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne xolam day àgg ci al ufuqul la'la te al ufuqul la'la boo sa tolloo ñaari rakkaa ñoo julli doomu aadama yi suñu borom bind yëpp li ñu tàmbalee jaamu ba yàlla bindee adduna ba muy taxañ jënd bi yool ba du mat yoolu ñaari rakkaa yooyu sëñ Tuubaa suñu borom daf ko may waxtu muy tagg yonent bi xolam day toll ci al ufuqul la'la loolu moo tax bi suñu borom yi ñu ne xol yëpp mu gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jagleel ko tagg yonent bi nekk xaadim rasul loolu mu tax mu ne mulkul aalil baaqi qadim ja'alani asna xadim liman lahu fadlun yadum wa saani fil qadam sëñ bi jéggal leen ma nag ñu ci ngeen jéggal ma dama bëgg a dem léegi insha allah Louga lu si gàtt na béy waaye nag yàlla mën na def yoon yi mën na am yoon bi yam ci benn ñu fi di buñ fi dikkaatee mën a waxtaan ba suñu xol sedd seen xol sedd jëm ñaanal ñu rek ak wér ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci mbirum daal jaayante baalu jël bi nga xam ne bii muy dañu koy def te daal ci réew mi ñoo xam ne jàpp nañ daal loolu bu gën a am na ñu koy wax tey Sëriñ Tuubaa nangul ko nit ñi kon lu war a xam la ndax nga xam loolu ñu koy wax bu ñu ko teg ak ñu wax ne ñu ko toppul daal ñu am mukk leen jot kon bëgg a xam ñu ko toppul ñooñu loolu moo jaay seen bopp daal di daal di ngi tuutan ci yëpp li ñuy def daal mu tegu asalaamaaleykum mbirum jébbalu moom dañ ko teg foo xam ne bokkul ak fa mu nekk tax turu jébbalu baatu wolof la waxoon naa jëm ko ci bi ñu fi laajee ndax coow lu bari woon ci mbirum li ñuy wax ci jóot naa ñu ci bari fàttali ko nañ ko wala am na band yoo xam ne dañu ko ci gis waaye ñu doon wax naan ak garaaw yi teen te li leen naxoon mooy turu sujjóot yi wala fi wax waaye li ñuy def du sujjóot ci sharia waxoon nañ leen ko moo di juróom-ñaari yax yooyu li sharia tuddee sujjóot këpp sa jë sa bakkan sa ñaari biir loxo ci suuf sa ñaari cati baaraam ak sa ñaari wóom ànd ak si yéene jaamu loolu lañ tuddee sujjóot waaye li ñuy taalibe yi def wenn muy taqbirul yadi wala tabarruk taqbirul yadi moom waxoon naa leen moom it ni mu demee waxoon naa leen ni leen taqbirul yadi kon loxo
maanaam borom ñeenti ngir yëpp d'accord nañ imam Malik mooy ci am benn xalaat boo xam ne nee na waxul ne sharia sib na ko wala kenn sib na ko moom ci boppam ngir bañ a rëy bañ a gis boppam ngir toroxloom moo tax mu sib ku ko defal moom nee na moom ci boppam moo ko sib waaye du sharia ko sib loolu noonu xalaat taxawaay bu mooy taxawaayu si Ahmad Tijaani boo seetee Jawaahir Maani da nga ko ci gis moom daanaka bañal ñenn di ko nangul ñenn daawu ko bañ ci waxtu wi daawu ko nangu ci waxtu wi ndax xam ne moom imaamu Shafii nee na dara nekku ci imaam Abu Hanifa nee na dara nekku ci dagan na imaam Ahmadu moom nee na bu dee ku ñu yaakaar ngëneelam ci wàllu diine lu dagan la bu dee nag koo xam ne kii ci wàllu adduna nga ci borom alal la wala borom daraje adduna nga defal ko moom sib na ko imam Malik moom dafa sib rek ko defal ngir bañ a gis boppam ngir tabaxloom naka noonu si Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhuma léegi kon mbirum jébbalu itam noonu lañ ci demee ndax jébbalu du dara lu dul joxe sa bopp koo xam ne daf naan la defal nga def li la tere rek yow boo feebaree sax toujours mu wax ko boo tawatee sax da ngay jébbal sa bopp docteur bi bu la nee bul añ doo añ bu la nee bul reer doo reer bu la nee sumil sa tubéy sax nga summi ko jébbalu weesuwul loolu kii dafa def taxassus maanaam dafay spécialisé ci mbirum yàlla jaar na ci ay jaar-jaar li ñuy wax jihaadu nafsi def na ko ba xam boni bakkan ak yàqu-yàquteem ak na muy lore dem ba am ngërëmal boromam yow mi ci jaaragul ni nga xamee ne noonu ngay fekke ku jàng ba am xam-xam nga bëgg xam-xam nga ñëw sa baay fab la jébbal la jàngalekat boobu mu di la jàngal lu mu la digal nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko noonu la demee jébbalu nag li mu wute yooyu ñee seen yaram la ñu jébbal ñii seen bakkan la ñu jébbale ngir ñu dindil leen ayib yi dindil leen texe gi def ci ak texe loolu itam ku umpale tasawuf rek moo koy gaawal wala moo ci wax dara waaye lu leer a leer la ndax boo seetee xikma sëñ bi dafa wax ne sëriñ ñett la cheikhu taalim mooy professeur bi jàngale cheikhu tarbiyati mooy sëriñ bi yare yaru diine ak cheikhu tarqiyati mooy sëriñ bi lay yéege ci yàlla kenn ku ci nekk am na ñetti charte xaw a yàkkamti waxtu gàtt yi moo tee ñu dem ci ba mu leer li mu wax ne ku ko sëppul tesee di nga mooy waaye nit koo xam ne bëggul lu dul yàlla nekk na si bu jóge fi léppam ci yàlla ak yonent bi rek soxlaalul kenn dara tooñul kenn deful kenn dara ku ko bañ foo ko teg ku ko bañ bëgguloo yàlla képp ku bëgg yàlla rek nga bëgg ko man daal mboolem xutbul xaw si mboolem awliya yi mboolem jullit ñi ñëpp bëgg naa leen ngir yàlla ñi ma gën a ci yaa gën a ñëpp féet nag fi ma féete bañeel moom bañ benn jullit araam na waxuma laa koo xam ne dafa bëgg suñu borom bëgg goo xam ne bëgg ñett la bëgg gi suñu borom di bëgg jaam bi ñetti xaaj la bëgg gi jaam bi di bëgg boromam ñetti xaaj la bëgg gi suñu borom di bëgg jaam bi xaaj bu njëkk bi mooy li nga moom sa alal ni nga ko bëggee nga xam ne boo ko bëggul woon doo ko sàkk loolu moo tax ñu araamal yàq araamal tooñ nga dagg ñax boo xam ne soxla woo ko sax yàq la araam na saxaabi bi doon jàpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wattul israaf bul yàq mu ne ko naa yàq ba ci ndox dañ koo tere mu ne ko boo nekkoon ci fekkatam géej gi nga yàq araamal nañ ko kon suñu borom lépp lu mu bind bëgg na ko muy yéefar bi muy lu mu doon rek boo ko yàqee tooñ nga bëgg boobu mooy bëgg bu njëkk bi nga xam ne suñu borom bëgg na ko lépp lu mu sàkk lépp lu am lu baax lu bon ak lu mu mën a doon maanaam ni mu ko bindee nga xam ne mbindeefam la bu waxtoom ko fi war a jëlee benn jaam waru ko ci fekk di ko ta du aajo joo xam ne tax na sharia daganalal loolu le ni ki tey bëy yi ak xar yeeg yooyu muy rey di ko lekk xam ne suñu borom ko daganal loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne Suhayl ibn Amr ku mën a wax la woon nekk baliix boo xam ne fasih fu mu toll taxaw day xutba di yàq yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jot ci jaram yu kenn xamul di lëndëmal ba xolli nit ñi ci yonente bi ak di yàq seen bopp Seydina Omar ne ko da nga koy jàpp nga sempi ñaari bëñ yi ci kanam dootu mën a taxaw mukk di xutba di la xutba mu ne du ma ko métital yàlla di ma métital ak li ma nekk yonente lépp nga xam ne kon suñu borom li mu bëgg lépp bëggul ko ci tooñ yoon na ndax bëgg boobu mooy bëgg bu matale mooy bëgg bu njëkk bi bëggu ñaareel bi nga xam ne moom la suñu borom bëgg jaam ñi ñaareel bi ñu gëm rek ko moom mooy gëm bëgg gi mu bëgg képp ku gëm
ak amam ñetteelu bëgg gi mooy al xubbul azali ñamu soppoon ca azal ba dara amagul nga xam ne ba mu bindagul dara la leen soppoon ndax suñu borom amul tey ak ëllëg booba mu ngi mel ne bind na lépp bi mu bindee lépp ni muy jàll ñoom ba mu bindagul dara noonu la jàlloon lépp ndax moom amul luy amee ëllëg ñi nga xam ne bala ñu koy xam ëllëg ñëw wala lu xewoon démb nga xam ne fekk wuñ ko dañ koy laaj lépp a teewandoo fi moom kon ñooñu mu soppoon copp googa cofeel googa ñooy jaam ñi nga xam ne ñoom la teral dayoo teraanga màggal leen dayoo màggal fonk leen dayoo fonk ku ci bañ kenn ñooñu nag ba tey dara ji ñu njëkkee ci adduna ñi nga ci xam ne doon na yonente bi sallallahu alayhi wasallam waahiran wa baatinan ñooñu suñu borom daf leen a waxloo ngir feeñal seen bopp ñooñu ñoom koo ci weddi mel na ne weddi nga yonent ñi nga xam ne nag suñu borom daf leen a nëbbuloo denc leen waxloowu leen ku leen weddi wala nga dinga bi du la wàññi dara ndax ñàkk xam ne suñu borom mooy xam luul bëgg bi nga xam ne nag jaam bi moo ko bëgg suñu borom moom ñetti xaaj la xaaj bi njëkk bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari xaaj bi ak yonent yëpp ñaari xaaj bi lañ jàngale bu ñetteel bi kenn du ko jàngale ak cër lay doon ca azal mooy xubbu zaati xubbu jël jëlaal wal kam bëgg nga bëgg suñu borom tabaraka wa taala nga xam ne du caa génne xéewal bu mu la defal wala ni mu la binde bind bu rafet bu mu la dugal la ci lislaam wala yooyu yëpp taxul amul benn illa bu tax da nga bëgg rek jëmmam ji tedd ja nga bëgg moom nga fonk kooku siddiqoona aarifoona tànn si aarifoona billahi ñoo ci àgg ñooñu xubbu boobu nga xam ne xubbul azali mooy dayoo teraanga di dayoo màggaay di dayoo rëyaay di dayoo foor fa suñu borom tabaraka wa taala jaam boo xam ne bii am nga ca benn bënu pusa wala kenn pepp dara ku la bañ rek alko bu amul ngànt ku la bañ rek alko bu amul ngànt kon bu sëñ bi ne chaqaaw man lam yaxam ni qad kutiba wala mu ne ajuru lazi naza ani walam yatub chaqaabatun tëddamu fi umul kutub li mu wax dëgg bu wér la yoo xam ne dara mënu koo dindi bëgg ñaareel gi ci nga xam ne mooy daraje ñaareel gi féete suuf mooy nga bëgg ko ngir illa doo bëgg la yonent yi jàngale moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ahibbu allah tabaraka wa taala lima yuxzikum bihi min an-ni'am wa ahibbuni li hubbillahi iyaaya wa ahibbu iyaali li hubbi la iyaahum sopp leen suñu borom ngir xéewal gi mu leen di xéewal kooku mooy daraje ñaareel ji ñi ko sopp bu njëkk ga ñoom lu ñu tànn la amul illa suñu borom la neex ñi te aggul waaye sopp nañ suñu borom tabaraka wa taala ngir xéewal gi mu leen di may mooy bu njëkk bi seeti suuf daraja ñaareel bi mooy nga fonk ko ngir màggam gi ak rëyaayam gi ak darajaam gi nga xiyaas ni mu foore ak ni mu réer ak sañ-sañam bi ak xam-xam bu bari bi ak taaram bi nga xam ne kenn mënu koo xalaat yonent Yàlla Musaa alayhi salaatu wa salaam biñ koy laaj yow mi dégg waxe suñu borom gisu ko def wax gi dem demee mu ne juróom ñaar fukki junniy dënn yu dalandoo nga xam ne bu ci dafa mel dafay dal ci sa bopp bi boo ko déggoon ni muy tiisee ni muy méttee ànd ak bànneex bi nga xam ne kenn mënu la xalaat na mu demee ñu boole maanaam kon dégg bi rëy gi màgg gi maanaam dënn yi dégg bi ñu koy dégg tiit bi ngay tiit ak ñi nga xam ne da ngay bëgg a dee mooy wane màggu suñu borom gi ca la mu cof ci lu néew dëggal la ko bànneex bi mooy jóge ci rafet bi suñu rafetaay bi suñu borom rafet ba jéggi dal nga xam ne kenn mënu la koo misaal nga xam ne waxuma taaru yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko feeñal waaye taaru Seydina Jibril boo ko gisoon benn rek foo wëlbati ko foo xool day mel ne moom ngay gis loo xoolee ci adduna day ñaaw soo ba nga bëgg a wàccu nga xam ne ca meloo ko suñu borom bindee bu waxoon rek nga dégg baat bi neexaayu baat bi boo déggati nit ko wax da ngay bëgg a wàccu ay weer asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mboolem awliya yi mboolem jullit ñi mboolem ñëpp bëgg naa leen ngir yàlla ni ma gën a kii laa gën a ñëpp féete nag fi ma féete bañeel moom bañ benn jullit araam na waxuma laa koo xam ne dafa bëgg suñu borom bëgg goo xam ne bëgg ñett la bëgg gi suñu borom di bëgg jaam bi ñetti xaaj la bëgg gi jaam bi di bëgg boromam ñetti xaaj la bëgg gi suñu borom di bëgg jaam bi xaaj bu njëkk bi mooy li nga moom sa alal ni nga ko bëggee nga xam ne boo ko bëgg woon doo ko takk loolu moo tax ñu araamal yàq araamal tooñ nga dagg ñax boo xam ne soxla woo ko sax yàq la araam na saxaabi bi doon jàpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wattul israaf bul yàq mu ne ko naa yàq ba ci ndox dañ koy tere mu ne ko boo nekkoon ci peqtal géej gi nga yàq araamal nañ ko kon suñu borom lépp lu mu bind bëgg na ko muy yéefa bi muy lu mu doon rek boo ko yàqee tooñ nga bëgg boobu mooy bëgg bu njëkk bi nga xam ne suñu borom bëgg na ko lépp lu mu sàkk lépp lu am lu baax lu bon lu mu mën a doon maanaam ni mu ko bindee nga xam ne mbindeefam la bu waxtu mu ko fi war a jëlee benn jàll waru ko ci fekk di ko du aajo joo xam ne tax na sharia daganalal loolu le ni ki tey bëy yi ak xar yeeg yooyu ñuy rey di ko lekk xam ne suñu borom ko daganal
loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne Suhayl ibn Amr ku mën a wax la woon nekk baliix boo xam ne fasix fu mu toll taxaw day xutba di yàq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko gàcc ci daram yu kenn xamul di lëndëmal ba xolli nit ñi ci yonent bi ak di yàq seen bopp Seydina Omar ne ko da nga koy jàpp nga sempi ñaari bëñ yi ci kanam dootu mën a taxaw mukk di xutba di la xutba mu ne du ma ko métital yàlla di ma métital ak li ma nekk yonent lépp nga xam ne kon suñu borom li mu bëgg lépp duggul ko ci tooñ lenn ndax bëgg googu mooy bëgg bi matale mooy bëgg bi njëkk gi bëgg ñaareel bi nga xam ne moom la suñu borom bëgg jaam ñi ñaareel bi ñi gëm rek ko moom mooy gëm bëgg gi mu bëgg képp ku gëm ak amam ñetteelu bëgg gi mooy al xubbul azali ñamu soppoon ca azal ba dara amagul nga xam ne ba mu bindagul dara la leen soppoon ndax suñu borom amul tey ak ëllëg boobu mu ngi mel ne bind na lépp bi mu bindee lépp ni muy jàng ñoom ba mu bindagul dara noonu la jàngoog lépp ndax moom amul luy amee ëllëg nga xam ne bala ñu koy xam ëllëg ñëw wala lu xewoon démb nga xam ne fekki wuñ ko dañ koy laaj lépp a teewandoo fu moom kon ñooñu mu soppoon copp googa copp cofeel googa ñooy jaam ñi nga xam ne ñoom la teral dayo teranga màggal leen dayo màggal fonk leen dayo fonk ku ci bañ kenn ñooñu nag ba tey daraja yi ñu dikkee ci adduna ñi nga ci xam ne doon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waahiran wa baatinan ñooñu suñu borom daf leen a waxloo ngir feeñal seen bopp ñooñu ñoom koo ci weddi mel na ne weddi nga yonent ñi nga xam ne nag suñu borom daf leen a nëbbuloo denc leen waxloowu leen ku leen weddi wala nga dingat leen du la wàññi dara ndax ñàkk xam ne suñu borom moo leen xam luwul bëgg bi nga xam ne nag jaam bi moo ko bëgg suñu borom moom it ñetti xaaj la xaaj bi njëkk bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari xaaj yi ak yonent yëpp ñaari xaaj yi lañ jàngale bu ñetteel bi kenn du ko jàngale ak cër lay doon ca azal mooy xubbu zaati xubbu jël jalaali wal ikram bëgg nga bëgg suñu borom tabaraka wa taala nga xam ne du caa génni xéewal gi mu la defal wala ni mu la bindee bind bu rafet bu mu la dugal na ci lislaam wala yooyu yëpp da taxul amul benn illa bu tax da nga bëgg rek jëmmam ji tedd ja nga bëgg moom nga fonk foofu siddiqoona aarifoona tànni si aarifoona billahi ñoo ci àgg ñooñu xubbu googu nga xam ne xubbul azali mooy dayoo teraanga di dayoo màggaay di dayoo rëyaay di dayoo foor foofu suñu borom tabaraka wa taala jaam boo xam ne bii am nga ca benn pusa wala kenn pepp dara ku la bañ rek alko bu amul ngant ku la bañ rek alko bu amul ngant kon bu sëñ bi ne chaqaaw man lam yaxam ne qad kutiba wala mu ne ajuri lazi nazaani walam yatub chaqaawatum tëddumu fi umul kutub li mu wax dëgg bu wér la wax na dara mënu koo dindi bëgg ñaareel gi ci nga xam ne mooy daraje ñaareel gi féete suuf mooy nga bëgg ko ngir illa boobu bëgg la yonent yi jàngale moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ahibbu allah tabaraka wa taala lima yuxzikum bihi min an-ni'ami wa ahibbuni li hubbillahi iyaaya wa ahibbu iyaali li hubbi iyahum